salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. Sëñ Cheikh Abdou ba tey ci Daaru Rahman TV ñu nekkoon ci yóbbulu màggal maam gane ni ñu war a màggal see ak ni ñu war a siyaare dëkk bi ak ni ñu war a warmaale dëkk bi kon Sëñ Cheikh Abdou Mbacke may laaj ba tey képp koo xam da ngay siyaare si ku tedd gi wala njaboot ku tedd gi nan nga war a doxale ak nan mooy nan nga war a siyaare ak yan col nga war a col waaw ak lu làmbug dëkk bi loolu lañ ndaw yi war a xam war a ñëw war ko indi ci Touba ak ban xar kanam lañu war a indi Touba. jërëjëf da ngaa laaj lu am solo mooy ñi waroon ñi war a ñëw di siyaare naka lañ war a comporter wax loolu nag day concerner ñi dëkk Touba ak ñi dëkk Touba ñëpp waaye rawat na ñi ñëw Touba di siyaare képp koo xam daal da ngay ñëw Touba na la fi yéene ak pas-pas ak xol bu sell indi ndax boo ñëwee bu la fi indee boo ko yéenee siyaare si mën nga ci am jégal suñu borom ndax yàlla Sëñ Touba moo ko ñaan si suñu borom. boo demee ci xasida gi doon waxtaane léegi muy Matlabul Fawzayni mu ne fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara képp koo xam ne da nga maa liggéeyal wala nga siyaar ma yow yàlla na nga ko musal te jégal ko ay bakkaaram lépp loo xam ne nag boo ko defee sellal ko mën nañ jégal say bakkaar ndax suñ bee ko ñaan kon nag kuy ñëw di siyaar na nga ko sellal boo demee nag di siyaar sëñ bi la gën a am solo bokk na ci mooy nga ñaanal sëriñ bi ñaan yàlla ci barkeb sëriñ bi ndax ñu bari ci ñun murid yi dañoo waru ñu ci bari du ñaanal sëñ Tuubaa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ koy ñaanal ndax boo nee yonent bi da nga ne sallallahu alayhi wasallam loolu ñaanal ko la te sëñ Tuubaa ba mu bindee xasida gi tudd Masaalikul Jinaan ba mu ko bindee ba mu paree dane fa kullu man nasara fal yad'u lana képp koo xam daal da ngaa gis téere bii nang ñu ñaanal li xayri maa yud'a li abdin asana li gën a rafet li gën ci li ñu ñaanal ab jàmbu rafetal daal ne isid duhaa yanfa'ul maytal fil xubóori wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujóori ndax ak ñaan day jariñ ku faatu ci bàmmeelam waaye day jariñ sax kuy dund ndax day yokk ab yoolam kon nañuy ñaanal sëriñ bi di ñaan yàlla ci barkeb sëriñ bi waaye nag képp koo xam ne da ngaa ñëw Touba nang di siyaare na nga ko sellal ndax boo ko sellalee sëriñ bi ñaan na yàlla jégal la ndax ku ko siyaare te sellal ko moo ko ñaan ñaanaat daal ne wa hajjatan liman bi doxo fin irtada wa hujjatan ala mukhalifin xada sama dëkk bi na nga ko def muy aj képp koo xam ne da ngaa yéene aj màkka te mënoo aj màkka boo ñëwee ci dëkk bi yow yàlla na nga ko def aj gu nungu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aj gu nungu ak payam ajjana la loo xam ne nag boo ko sellalee mën nga cee am yoolab ajjana nañ ko sellal nga ñëw ci lu am solo muy Masaalikul Jinaan moom Sëñ Tuubaa yàlla da ko fayee ñaari guddi yi Ndakaar yooyu moo xam ne isa zakartu zalikal mabita wa zalikal amir wa sabuta su ma fàttalikoo rek sax ba ma saxoon Ndakaaru ak buur ba damay bëgg a dekkal jihaad waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooma tere jihaad mu wax ne nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kulla azan li jarahul makaaru yàlla moo ma dàqal ay lor de Ndakaaru bépp lor nga xam ne guddi googu nga xam ne moo dafa fanaan ñu dugal ne boo xamante ne bi 2 mètres carrés la 2 mètres carrés mu jógee Ndar ci koor 21 septembre 1895 mu jógee Ndar ci koor bi mu ñëwee nee na bi ñu ko wooyee di ko dugal foofu moom daa jàpp ne fu mu dalloo la ba mën a dog julli ñu woo ko mu dugg ci néeg boobee bi mu njëkkee joggi daa joggi ci rabb gi dafa jam basar la muy metti mu julli fa ñaar rakka jàng fa saaru Baqara ak Ali Imran néeg booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ko moom la Sëñ Musaa Ka naan nee na keroog gis na fa rasulullahi mu dey ko lool kenn du ko xam billaahi waxaat daal ne nee na keroog gis na fa suñu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli dara kon nag loolu mu dajte néeg ba 2 mètres carrés yooyu ñu ko dugaloon moo wecci jumaay Ndakaaru ji ñi nga xamante ne bii ca maa yomba jàkkaam jooju
mu defoon jàkkaay bant tubaab yi ñëw tasaare ko ñu fayee ko jumaay Njaareem ak jumaay Touba ñaari guddi Ndakaar yooyu mu sonne woon it noonu la ko yàlla fayee jumaay Ndakaaru ji tey ndax Sëñ Tuubaa li ko yàlla fay du génn lislaam nañ bàyyi wax naan jumaay diw ak yooyu buñ ko wax ñun duñ bokkal yàlla ndax Sëñ Tuubaa jàngal nañu lislaam bu ne jumaay Sëriñ Tuubaa jumaa ji yàlla fayee Sëriñ Tuubaa ci lislaam lañ jublu waaw waaye ñun ku ne xam na ñun duñ bokkale yàlla wa annal masaajida lillaahi ñu jàng nañ loolu waaye nag bu ne jumaay Serigne Touba ci Ndakaaru jumaay yàlla jim fayee Serigne Touba ci liggéeyam ba ndax Serigne Touba bu ko yàlla fayee da koy delluwaat ci diine rek wasalaamaaleykum. ku julli si mbokk taalibe yi yéen a àndaloon seen mbokkum taalibe Iboulaye Diop Baye Fall fii ci Darou Rahmane TV ñaan la yéen ci yóbbulu màggal ñu leen di may ba suba jàmm incha allah rabbi ci beneen bis ci beneen émission ci beneen gan kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu ñaan la Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke Serigne Touba. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar